dal leen ak jàmm ci ajunews.info ñu indi leen li gën a fës yëglekaay yi. Macky Sall jël na tànkam teg ci kaw liggéey bi kuréel gi saytu càttu réew mi defoon Amadou Makhtar Mbow moo ko jiite woon laas ne waaye njiitu réew mi rafetlu na liggéey boobu l'enquête di yokk ni Macky bëggul indiwaat beneen constitution ci Sénégal le populaire ne Macky ak coppite rek la laaj maanaam lu mel ni guddaay mandat présidentiel bi wax jooju ci kanamu kuréel Macky 2012 la ko amaloon doole ci di ñaax ak gën a dëgëral seen taxawaay ba noppi di leen xamal ne fasul yéene jóge ci bopp parti bii di APR doomu Fatick ji mi ngi boole njabootam ngir jël ndam li ci élection présidentielle yi di ñëw waaye Idrissa Seck dafa mel ni safaan walay def ubbil le populaire gannaaw ba ndaamal Kajoor jébbaloo ci xalif général des mourides ab député bu dëkk Tivaouane jóge na ci parteem Cheikh Tidiane Diouf lay wuyoo ay àndandoom ca Tivaouane mer ba fuutu ci ndaamal Kajoor def moo tax ñu sàkku ci seen député mu fekki langoog Macky Sall loolu mën naa tax ba Idi dootul am groupe parlementaire ca kër ndaw réew mi ndax parteem bii di réew mi juróom-ñeenti député rek moo koy desee te fukki député moo war a taxawal groupe parlementaire ngóor si kon dina rëbbi feneen ngir mottali lim boobu Macky moom mel ni kuy ngarale fépp ngir booram gën a duuf la tribune di fësal xeex bi waa APR di xeex jege ñaalay Tanor te moom Dieng waxu ci dara Khalifa Sall ñoo ngi koy galgal ci liggéeyam bi mu amal ci mairie Dakar Aïssata Tall Sall di jàmmaarloog Mamadou Racine Sy ca Podor Tanor xeexul attewul yëglekaay bi di njort ni Macky ak Tanor dañoo déggoo ci loolu kilifa yi yor wàllu wérgu yaram ñoom ci li ñu bëgg a déggoo mooy wut pexe ba Ebola du fi duggati Walf Fadjri ne gone yi nawetaani woon Guinée ak ñi war a ñëw tabaski gi dinañu leen teg bët Le Quotidien di indi xibaar bu neex ci wàllu woowu ni Awa Marie Coll Seck yëgle na ni juróom-ñaar fukki nit ak ñeent yi jege woon doomu Guinée bi fi indi woon Ebola mucc nañu gannaaw ba ñu leen bàyyee ñaar fukki fan ak benn saytu nañ seen yaram waaye benn jàngoro nekku ci kilifay Arabie Saoudite ñoom fas nañu yéene fayeeku Sénégal juróomi milliards yi mu leen amal L'Observateur di xam ne ay ujaaji Sénégal la ñu téye ca Médine nangu seen passeport kilifa yi foofu ni bu ñu jotul seen xaalis kenn dugg Màkka bu leen yor wàllu aji Màkka ci Sénégal ni yëgul woon borof juróomi milliards yooyu waaye dinañ def seen kéemtalaay kartan ngir doom Sénégal yooyu gis Kaaba ga bàjji di Sadibou Diagne moo fa bëggoon a sàkku as ndaw L'Observateur moo indi xibaar boobu neere bi ndaw si jógee ca tool ya yéeg ci sareetam ci la ko Sadibou Diagne dapp cokkaas ko ba yëf ya ëpp ko loxo waaye deful lu dul jéem koo yàqataan wala àgg ci kawam ndaw sa bañ am ku ko wàllu si Sadibou Diagne dóor ko jaasi bu dul woon béykat yi nekk ci boor boobu ngóor si dina àgg ci kaw ndaw si ñaari atu kaso lañ ko tëj fi saa si fi la ñuy ndarkee pelli gën a fës yëglekaay yi di leen jox dig daje altine incha allah